asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziara di ñëw tey rek si malo bu am solo bi ñuy wax gëlëm nga xam ne lu mu lamboo si ay secret kenn xamu nu mu toll. du lépp nag lañ mën a wax waaye dinañ leen si jox lu am njëriñ loo xam ne di ngeen ko mën a jëriñoo. ginnaaw loolu ñi nga xam ne ñu ngi sàkku pour ñu leen di defal istixaara di seet seen ay mbir di leen ko wax moo xam sa mbiru bopp la wala si wàllu diggante la wala lu mënti doon nga bëgg ko xool incha allah rabbi ba nga ñu envoyé message ci numéro bi nekk si whatsapp bi maanaam mu affiché ci écran bi wala ngeen woo ñu ñi nga xam ne dañuy seetlu seen wàllu diggante wala wàllu lu mënti doon daal ndax seetlu dafa baax istixaara lu wér la loo xam ne nit ki war na tàmm di ko def mën a xam moom fan la toll. waaw xam bu fekkee ne am na sarax yu mu war a génnee si dundam mu mën koo def bu fekkee ne am na ay ñaan yu mu war a def itam mu mën koo xam kon tey ñu ñëw si secret bi rek dugg si directement pour ñi nga xam ne dañoo bëgg ubbeeku fu nekk dem neen fa lu nekk def nañ ko seen mbir dëgër nga gis na yow si lépp a tëju pour nga mën a jëflanteeg doomi aadama yi mën a ubbeeku wërsëg bi ñëw del ut neefere gërëm waaw neefere gëlëm de ko ut gëlëm bu mat nag nga ut cuuraay bi ñuy wax liban zakara nga ut si original bi nga boole ko ak neefere gëlëm bi su ko defee 3 fois par jour bu la neexee mën nga di ko suuroo une fois wala 2 fois yaa xool dégg nga su ko defee loolu moom chaque jour lay nekk nga di ko suuroo rek mbiru moom màgg la te am solo xéewal la taw feex la wërsëg bu yaatu la te dana la ubbi. beneen ba mooy njukkoo gi mooy loolu nekk si kaw loolu noonu mel ni jal nekk si kaw loolu lu am solo la am na ñu koy liggéey si wàllu téere kanam boo bëggee siiw la nga bëgg koo xam ne maanaam tey ji da nga bëgg am ubbeekaay nekk sa kanam képp koo xëccoo rek wala lépp lay xëccoo nga nekk sa kanam loolu dañ ko siy liggéeyee waaye dañ koy def si jaaro bu la neexee mu ko def si jaaro xaalis man jaaro xaalis li muy liggéeyal nit ñi lu bari yi may defal ay nit dama koy defaale si biir waaw man mii di wax yéen jaaro yi may takk dama koy def si biir waaw muy njukkoo bu mu nekk ci kaw. beneen ba mooy neefere yi itam dañ koy boole ak wéy yi ak cuuraay bu ñuy wax cuuraay munaas di ko suuroo boobu tam seytaane liggéey ak dégg nga noonu ak lépp lay dindi boobu moom ngeen bàyyi ko xel boobu mu gudd nga koy suuroo dégg nga beneen ba mooy saw yi day dimbali ñi nga xam ne dañoo feebar yoo xam ne kenn xamul feebaru lan la waaw amul nag seexlu lii moom lu ñuy naan lay doon saw yi ngay jël sawu gëlëm bi boole ko tuuti ndox. saw gëlëm yi diggu kaasi ataaya ak tuuti ndox nga boole ko di ko naan feebar day raxas yaram feebar bu ne si biir moo xam feebar bu mënti doon da koy dindi graisse bi nga di ko frotté woo day defar yaram day rafetal yaram te itam day wéral yaram dégg nga yuur bi baax na yuur bi pour ñi nga xam ne yuur bi ak awra bi pour ñi nga xam ne dañoo bëgg am kàttanu sëy boobu tam baax na si nga di ko jëfandikoo dégg nga ñi nga xam ne itam dañoo bëgg yeewu nga am xale wala mag nga bëgg yeewu di capter parce que gëlëm day capter gis nga si ay alxuraan boobu noonu ilay bi la koy fa xule xat gëlëm dafa nekk si alxuraan yàlla tudd ko si lu màgg la dégg nga kon loolu ngeen bàyyi ko xel bu ngeen nee ba gis ne tey ji am na ñoo xam ne buumu gëlëm bi am na lu ñu ciy liggéey buum bi nag moo dangereux te doy waar ñu bëri ñemewuñ ko sax ndaxte xam nga buum boobu noonu képp koo si takk ñaari nit ñoo si takk jeex na ñooñu dee rek moo leen tàqali te gëlëm lu mu bañ boo téye buum bi rek dafay nangu moo tax foofu dafa xaw a doy waar duñ ko mën a joxe si ay wàllu diggante la wàllu nopp bu garaaw a garaaw boo xam ne sax vraiment yombul pour ñu koy joxe waaw waaye nag li leen wax fii yëpp luy jëriñ ci gëlëm macha allah am na solo dégg nga fexe la ngeen di ko def waaw lu am solo lu màgg la kon yal na yàlla aar ñu sàmm ñu jox dig daje bu suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah